xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañ koy commencé ca Thiès ci histoire mbirum cigarette moo tax xale bi daal di rey magam ca ngeen ci la xewe Thiès ab dispute familial bu xew ci mbirum consommation cigarette moo daal dégénéré ba mujjee ci ab agression grave ab médecin bu yoy turu Seydou Doumbia daan nay poignardé magam ñetti yoon moom mii di ab agent de sécurité mag joojee ginnaaw bi nga xamee nag rakk ji daan na koy jam daal di daw moom mag ji daan nañ ko defal ab certificat médical incapacité temporaire de travailler bu toll ci fukki fan ak juróom moom rakk ji daan nañ koy mujjee jàppee ca place ba nga xam ne fa lay liggéeyee Pikine ab soxna bu at ay atam toll ci juróom fukk ak juróom-ñett moo daanu ci ab étage ginnaaw bu mu daal fay jaare ñàkk bakkanam ci loolu yi moom soxna si nag dafa doon sëy ba sëyatul waaye ba mu daanoo compagnon bi ñoom ñaar dañoo xuloo woon muy faram kooku nag daan nañ koy jàpp moom nag ba mu daanoo dafa am ay gaañu yu metti lool ci lañ ko évacué woon ci hôpital général de Grand Yoff bu Idrissa Pouye ci loolu ci la daal di jaare ñàkk bakkanam le 1er janvier daan nañ ko ci jàpp enquête ngir xam ci yan circonstances la daanoo ak yan circonstances la ñàkkee bakkanam mbir maa ngi noonu daraam bu xew ci Pikine ab dispute bu am ci loolu kon mooy dara ba nga xam ne moo am ci Pikine ki nga xam ne moo di Ka Mbàkke ca Mbàkke lañ ko jàppee dafa dissimulé woon 3,5 kilogrammes de drogue ci salle de bain wam commissariat urbain de Mbàkke commandement du commissaire Alioune Fall daan nañuy daaneel ci millier interlope avec saisie de 3,5 kilogrammes de safran indien mu nekk ab coup de filet boo xam daan nañ koy réaliser ci guddi 2 janvier 2026 ba 2 heures jotee opération bi nag daan nay tax daal di interpellé Ka Mbàkke ay atam toll ci 30 ans moom mi nag ñu daal koy présenté comme ab électricien mu daal dëkk ca quartier bu Mbàkke dimb mbir maa ngi commencé jamono bi nga xamee ni policiers yu brigade de recherche bi daan nañu jot ay renseignements opérationnels ñu leen di wax ab trafic safran indien bu am foofee moo waral kon ñu daal di dem ba ci kër fi waa ji nga xam ne moo ko doon def ba 2 heures du matin jotee waa ji nag daal di daw ginnaaw ba ci dañ ko tegee loxo dugg ci néegam xool ca salle de bain ba fa la doon ne ci mbir mi nee na moo ko moom Kaolack li ko jëndee daan nañ koy placé kon en garde à vue waa ji léegoo léeg day nekk surtout Cheikh Oumar Foutiyou Tall léegoo léeg mu nekk doomu ab ancien ministre bu Abdoulaye Wade teg nañ ko loxo nag ca brigade de recherche bu Faidherbe bu Dakar daan nay daaneel ak koo xam ne ab charlatan la présenté wu léeg-léeg comme doomu ancien ministre léeg-léeg doomu wala surtout Cheikh Oumar Foutiyou Tall moom nag daal dinay dóor benn soxna 61 millions de francs CFA ca Ouest Foire fa lañ ko jàppee ginnaaw bi ñu ko piégé. SD lay wuyoo di ab jaaykatu oto dëkk ci région bu Matam waaye tamit daal dëkk ca Mali ci ab fausse identité boo xam ne mi ngi wuyu turu Ali moom mii day daal di judd le 15 décembre 1987 ca Bamako ci kayitam yu baaxul yooyee moom mii nag daan nay xamanteeg daam bii di TD daal di koy présenté nag daal comme moom mii ko bokk ci famille boo xam ne famille boo am xaalis lañ bu riche doomu ancien ministre. ci ginnaaw ba sax mu daal koy xamal nag da koy booleeku maarabu ngir maarabu boobee jàppale ko liggéeyam gën a dox ci ay sangat ak yu ni mel waaye ndekete moom ci jëmmi boppam mooy maarab bi ay numéro la ko jox bu demee ba àgg ndaw si woo ko mu sax si kaddu di waxtaan ak moom jox ko ay cangat ak yu ni mel ndaw si sangoo ko bu jaaree fa liggéey ko ba lu mu laaj ndaw si jox ko ci loolu yi nag daal ci lañ ko daal di kon ginnaaw ba piégé daal di koy jàpp moom maarab boobee ci lañ ko jàppee daal koy placé kon li nga xam ni moo di en garde à vue lim doon ndaw si nag mi ngi toll ci 61,968,250 de francs CFA waa ji juróom-ñaari ati kaso lañ ko tëj yoo xam ne daf koy tëdd moom Lamine Faye lay wuyoo ay atam 40 ans la toll dafa jàppoon xale bu góor tëj ko ba pare di ko wax na ko màccal ay awraam. tribunal des flagrants délits bu Pikine Guédiawaye ñoo daal di condamné maçon bii di Lamine Faye ay atam toll ci 40 ans mu dëkk ca Zac Mbao vendredi bii lañ ko àtte ngir attentat à la pudeur détournement des mineurs acte contre nature. moom mi nag mu war a tëdd ab peine bu juróom-ñaari at dafa tëjoon ab xale bu góor ci negam di àndonga ay atam tollu ci fukk ak juróom mu ko doon forcer ngir mu sexal ko ay awram Lamine Fall mii nag ab récidiviste la bu ñu sukkandikoo ci procureur ndax nee na moom Lamine Faye mii ma naan Fall ni baal leen ma njëkkoon nañ koo jàpp ci mbir yu xaw mel noonu te tëjoon nañ ko ñetti ati kaso moom nag xamal leen na liñ koy toppee moo ko def da doon tuxu xale bi di ko jàppale muy dugal bagage yi ci néegam ci la profité daal jàpp xale bi summeeku wala summi xale bi defloo ko lim ko doon defloo feetu fin d'année nag am na ñoo xam ne mujjul neex ci ñoom muy réveillon bi ñetti employé yu liggéey ca Brioche Dorée bu Zac Mbao ñoom day dañ leen a jàpp ci feet googu rek ñu doon amal
ndax ñoom ñi dañ doon amal li nga xam ni moo di guerre des pétards comme ni ko xale yi yàgg defee waaye kii di wuy turu M Aydara M Sow ak AK Sène mii daal na leen di interpeller jàpp leen pour mise en danger de la vie d'autrui ñoom mise en cause yi nag daan nañu wax ni dañ doon fo rek entre collègues mbirum Madiambal Diagne ak soxnaam ak doomam ci kanamu chambre d'accusation lundi l'épouse de Madiambal Diagne Ma Bintou Diaby ak doomam ji di Mohamed ñoom ñi dey bu ñu sukkandikoo ci les échos chambre d'accusation financière pour judiciaire financière lundi dina xool seen recours bi ñu def seen avocat contre l'ordonnance révisant leur mise en liberté provisoire décision bi nga xam ne daan nañ ko joxe le 3 décembre wala dinañ ko joxe le 3 décembre par le juge d'instruction Idrissa Diarra défense bi nag daan nay solliciter ab libération pour raison médicale évoquer l'état de santé jugé préoccupant de Ma Bintou Diaby récemment évacuée à l'hôpital de Fann ainsi que les garanties de présentation présentées par leurs clients des arguments qui n'avaient toutefois pas convaincu le magistrat instructeur Ma Bintou Diaby ak Mohamed Diagne mii daal bu ñu nekkee sous mandat de dépôt le fils cadet Serigne Saliou Diagne moom daan nañ ko placé sous contrôle judiciaire le mois dernier ab décision boo xam nag daan ne bett ñu baree bari moom mii musa impliqué ci benn session de la société familiale loolu la journal bi daal di xamle quotidien booy information bi di fàttali nag membre de la famille Madiambal Diagne inculpé nañ leen leen di ginnaaw ab rapport boo xam ne seen team moo ko daal di publier ci entreprise bii di SCI Franco parc financier bi daal leen soupçonné ci ay versement des rétrocommissions s'élevant à plusieurs milliards de francs CFA. di dem ci beneen mbir l'office central de répression des trafics illicites des stupéfiants OCRTIS daan nay mane ab vaste opération de lutte contre la drogue entre le 28 décembre le 1er janvier 2026 ay ville yu bari ci réew mi daan leen di laal Fatick brigade régionale des stupéfiants BR daan na interpellé 3 individus ca quartier Darou Salam en possession de 28 cornets de chanvre indien pour offre et cession maanaam jaay ak jëfandiku Touba ab individu daan nañ ko appréhendé BRS de Diourbel moo ko def fekk ci moom 64 pilules d'ecstasy dans la même dynamique un autre individu a été interpellé à Mbacké en possession de 3 pilules d'ecstasy ca Kaolack moom BR daan na interpellé ab suspect mu yor 100 pilules d'ecstasy au quartier Sing Sing tandis qu'à Kédougou un individu a été arrêté par la BR au quartier Lao Tamba avec 25 comprimés de tramadol mise en cause yëpp na daan leen placé en garde à vue et les opérations de sécurisation ñu ngi koy topp bu baax a baax ci territoire national boobee ab accident de circulation moo am vendredi 2 janvier ci yoon national numéro 2 ci commune bu Sakal département de Louga bu ñu sukkandikoo ci RFM ab véhicule particulier bu doon transporter 5 personnes moo daal di daanu ñett nit ñoo jëlee ay gaañ-gaañ yu metti lool wala ñu jëlee ay gaañu-gaañu ci oto bi nag juróomi nit ci nekkoon ginnaaw ba daan leen di jël yóbbu leen ci l'hôpital ñoom blessés yooyu muy district sanitaire bu Sakal di ñaan ngeen abonné suñu chaîne activé cloche notification bi ngir dara bañ leen raw jërë ngeen jëf.